Guèye rijaal tabarakallah muy borom xam-xam bu mag sëñ bi ñu ngi lay nuyu. wa inni uhiisuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxturun mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba mu àggale ay naalam ci darajaay lislaam te ñu ànd ko ak moom di leen nuyu yéen waa Allô Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm. amin dëgg la tabarakallah tey nag sëñ bi dañoo ñëw seet si la fi nga xam ne mooy sa dëkk fi nga xam ne mooy sa cosaan fi nga xamante ni mooy dëkk bi mooy dëkk jubluwaay bi di Touba Mbacké tey nag balaa ñu dikk ci question yi daa am lu ñu jaaxal ci yow mooy yar gi ak dal gi gannaaw xam-xam gi sax yar gi ak dal gi lan moo ko def ci yow. santaat yàlla sant Serigne Touba Touba moom xam nga ku fi dëkk ñun dañoo bokk ci dëkk bi waxuma juddoo gi sax waaye dañoo bokk ci doomi dëkk bi ndax boo nee Guèye ci Touba gi yaakaar naa ginnaaw Mbacké ak Fall foo tudd Guèye rek xam nañ fi ñu bokk bu baax a baax. dëgg la yar bi moom dañoo yar ci lislaam ñu judd ci lislaam juddoo ci dëkk bi jàngal ñu alxuraan jàngal ñu xam-xam jàngal ñu yar ak teggin moo tax képp ku ñu gis rek dañ jëflante ak yow ci loolu. macha allah wan nga ñu ko ba mu mat sëkk waaye gannaaw xam-xam gi gannaaw yar bi li ñu neex ci yow mooy li ñu gën a neex ci yow sax la ñuy wax mooy jullite gi te am ak taalibe gi tabarakallah te yaakaar moo ñu fi indi te yaakaar tamit mooy indi jaami yàlla ci yow ba nga mën leen a fajal seeni soxla waaye sëñ bi dañoo am ay questions yoo xam ne moom la ñu indiloon tey bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ni mooy ñuy joxe secret ci TikTok bi ñooñu ban message nga leen di jox. waaw li ma leen di jox rek mooy ñiñ koy jox. ndax xam nga xam-xam bu fekkee da nga koo gëstu ji yéeg ci ay sareet dugg ci oto wàcc ci ay montagne ba am xam-xam bu wér am naa yaakaar ne doo toog ci TikTok wala ngay toog ci internet di ko joxe ñi ëpp ci ñi ne ci TikTok bi di ko joxe nag xam-xam yi ñuy jox nit ñi du xam-xam yu wér dañuy dem ci marché bi rek jënd ay téere loolu mooy dëgg parce que xam-xam ñun liñ ci daj amuñu temps toog ci TikTok di ko joxe yaakaar naa dëgg la dañuy dem ci marché bi jënd ay téere ubbi seen pass compte TikTok ñoom soxlawuñu xam-xam bi kii seetaan lañ soxla seetaan bi pour fay ak foofu loolu moo waral ñuy joxe ay xam-xam mais xam-xam ku ko gëstu ji ak xam-xam ni mu mel ak ni mu jafee ku ko gëstu am naa yaakaar ne doo toog di ko joxe ci TikTok bi parce que dañ naan la boo defee lii am 15000 boo defee lii am xaalis boo defee lii am xaalis yow da ngay def ba sonn doo ci gis dara nga xam ne kon ki lay jox lii wóor na la ne lim lay jox du dëgg du lu wér te ñoom bu ñu amee problème dañuy dem ci ñi nekkal yàlla nekk ci jub nekk ci dëgg nekk ci xam-xam bu wér ñaan loolu leen pour door a faju kon loolu lay xamal ne li ñuy joxe du lu wér ku ci jàpp itam jàpp ne yaa ngi ci xam-xam nekkuloo ci dara. mi ngi noonu li mu wax rek ñoom dañoo yéeg ay charrette yéeg montagne def lu ne ngir xam-xam mu mel ni dafa fekk ci li nga xamante ni moom la suñu sëriñ bu baax bi daan wax mu ni ñetti al yi yàlla daf koy jaay muy al ilmu al barakatu waaye tamit ak al jannatu ñett yooyu suñu borom daf koy jaay. waaye tamit dañoo dikk ngir nga wax ñu ci li nga xamante ni mooy fay coow ak li nga xamante ni mooy fanqal nit tamit prison ndax am na ñoo xamante ni tamit ñu ngi leen di tooñ di leen dugal kaso. parce que foofu sax li ma fiy dolli rek man mii di wax ak yow man dem naa Mourtani pour wuti xam-xam. dem naa Zouairat. boo demee pour am xam-xam ci naar yi. kon yemoo Touba kase. déedéet. boo demee pour am xam-xam foofu ci naar yi li may wax nii ñi ma àndaloon dem ak ñi ma fa fekk xëy na dinañ ko seetaan. da ngay gis naar bu yor téeméeri gileem. yow yaag say morom yéen a ko yéenay wëgg gileem yooyu pour ñu jox la ñaari secret mbaa ñett est-ce que da nga dem di wëgg ay gileem lu mat ñaari weer mbaa ñett la nga fa jëlee nga ñëw toog ci TikTok bi di ko partager mënul ne kon yi ëpp ci ñuy joxe du xam-xami dara ku ci def itam doo ci gis dara loolu amul sikki sàkk waaw parce que nit ki ngay bëgg ne ko boo sangoo lii ubbeeku te fekk yow xamoo lan moo ko tëj est-ce que boo ko joxee xam-xam ci foofu dina fi jël dara du ko jëriñ dara. yaa ngi wax lu am solo. waaw bu ko defee léegi ñu ñëw ci li nga ci dolli. muy fay wax. waaw fay ay wax. ak prison tamit. waaw prison. boo gisee prison rek ci ay wax lay tàmbalee. kon nit ki wax yi mu bëgg mu fay. mën naa doon coow loo xam ne dafa juddoo ci këram. wala mu juddoo ci famem wala mu def loo xam ne njuumte la pour bañ wax jooju jëm kaw. loolu lu am la. boo diggee ci alxuraan da nga fay fekk aaya boo xam ne defe naa boo duggee ci alxuraan ci suratul baqara wala imran la nekk kullama awxadoo naaran lil arbi atfahallah
loolu moom ñi am xam-xam xam nañ ne fay coow lu mu rëy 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 boo ko liggéeyee ni nga ko war a liggéeyee gas am pax ba mu xóot nga taal ci biir nga jàmb ko saafara taal ci biir pax mi ba mu tàkk nga faye ko saafara si maasale ko coow loolu lu mu rëy rëy kenn dootu ci wax ñi am xam-xamu asraar xam nañ li may wax duñ ko weddi waaw loolu benn la ci fay coow ñii bañ a dugg kaso nag am na ndomba yoo xam ne wala sangaay yoo xam ne ku ko sangoo ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mën laa dugal kaso loolu alxuraan la li may wax nii lu ci ne dama lay indil dalil bu leer nañ boo demee ci suuratul fatiha nga dem ci saar bi ñuy wax suuratul fiil boo bindee fatiha kullu aaya nga dugal alam yaj'al kaydahum fii tadlil am na nombre bu ñu koy bind nag am na itam xob bu muy àndal bu ñuy wax xoos xob xoos ku ko sangoo juróom-ñaari fan ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mën laa dugal te li may wax ay sénégalais moom ñoo may dégg am na ñu def lu rëy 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 ba ñëpp naan tey fu ñu jëm coow la jekk-jekk sedd guyu loolu moom ku yàgg gis-gis nga ko waaw kon am na fu ñu jaar loolu nag mi ngi fi ba tey képp ku muy sayit rek boo ñëwee ñu jàppale la ci incha allah mi ngi noonu nga dikkoon ci bayre yi ak ci ni ñuy fexelee nit ba mu bañ a dugg prison mu nekkoon lu am solo tabarakallah waaye nag dañuy dikk ci bayre ndax dëkk bi nekk na dëkk boo xamante ni on est dans un monde concurrentiel te mën naa ni nekk le meilleur mooy priorité jamono ji nii te pour loolu am foog nga am bayre est-ce que da ngay liggéey ci wàllum bayre bayre moom ay façon la bayre góor dafa am bayre jigéen am lépp lu ñu lay wax tamit dañ koy teg ci dalil boo demee ci alxuraan suratul baqara zu'ina linnaas ubbu samawati min an-nisaa'i wal banina wal xanaatir muxantarat ila axiri aaya kooku mooy suy na bu jigéen suy na li lasiina kafaroo mooy suy na bu góor bi kon bayre dafa am bu góor ak bu jigéen dëgg la bu dee da ngay defaral góor bayre fala maara ay naax nga koy boleel ak suy na lasiina kafaroo boo ko liggéeyee boole kook deru bukki ak xorom mu sangoo ko juróom-ñaari fan wàññi ci tuuti di ko naan aw turam dana daj àdduna bépp wala boog dana sori ci àdduna bu dee koo xam ne ay jigéen ñoo koy fréquenté da am liggéey yoo xam ne jigéen ngay soxla am na liggéey yoo xam ne jigéen ngay soxla mën ngaa am 6 mois yoo xam ne doo jëflante góor kooku mën na wut bayre jigéen bu dee koo xam ne li muy liggéey na góor lay soxla mën na wut bayre góor ki nga xam ne nag ñaar ñëpp lay soxla mën na wut ñaari bayre yëpp est-ce que waaye na fekk kaaraange mat loolu tamit ndax bayre boo koy defal nit te defaloo ko kaaraange lu ko ci dal yaa ko teg loolu dafay jar a xam am na bayre yoo xam ne ku ko defal nit te xamoo yoon wa faaw mu dugg kaso amul sikk sàkk bayre bi ñuy wax suratu yuusuf yuusufa tëjoon nañ ko kaso waaw boo jàng saar wi da ngay gis ay sijnu ci biir sijnu yooyu kaso lay firi da nga koy dindi am len bind fa turu ki nga xamante ne bi moom ngay defal bayre bi soo dindee fi sijnu yi bindee turam lem ak turu yaayam lem nga koy binde ak benn turu yàlla bu ñuy wax yaa jamil mi yaa ngi wax lu garaaw lu wér laa lay wax xam-xam ñun duñ ko làmbatu dañ ko jàngi dëgg la boo defee noonu nit ki mën naa dund ci bayreem ak coowam ba yàlla jeexal dundam te du am problème ak yoon mais soo ko defulee balaa mat 2 semaines mën naa dugg kaso kon am na ñoo xam ne seen bayre leen dugal kaso am na ñoo xam ne seen bayre moo leen dugal kaso am na ñoo xam ne dañoo faatu ba pare door a siiw dëgg la dañuy faatu ba pare ñëpp door leen a xam ñenn ñi nag ñu ngi dund ak seen bayre di ci tedd loolu dañoo taseek ku xam yoonu bayre te buñ deewee sax seen bayre du fay kon loolu alxuraan la alxuraan moo bàyyiwul dara maa farat naa fi kitaabi men sayhin yàlla moo ko wax nee na téere bi fàttewuma ci dara kon yow yaay xóotal sa gëstu wala nga ñàkk xóotal sa gëstu rek foo ci yem daal yaa fa yemale sa bopp ci alxuraan gannaaw bayre bi ak kii bi muslaay bi maanaam li nga xam ne moom la ngay ñagee nit est-ce que da ngay liggéey ci wàllum ubbeekute wàllum fatxu dafa bari ay yoon mooy li ma la waxoon léegi lu ma lay wax rek dama koy teg ci yoon nit ki nga xamante ne bii dafa bëgg a am ubbeeku ina fatax naa lakka fatxan mubinan li yaxfira laka laahu min sanbika wa ma taqara wa yutima nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka llaahu nasran asiisan wa yansuruka llaahu boo ko xoolee 818 la waaw 818 la jàpp 818 boobu sax sori na damay indi bu gën a gàtt rek boo bëggee nit ki bari alal ci alxuraan da ngay jël turu yàlla bi ñuy wax yaa xayu yaa xayum mooy xayum yaa xayu yaa xayum nga koy waxee
boo ko adatee 174 la lay jox mooy jàpp am wàllu dunya mooy am ami àdduna yépp dugg na ci biir. boo defee almaalu mooy alal. almaalu boo ko déchiffré 102 la lay jox. 102 multiplié par 3 xaxaar lay jàpp mooy 306. 300 boo jëlee xaxaar. 306 la lay jox. almaalu 3 fois mooy yaa xaxaar. kon nga ne alal ba muy ñetti yoon mooy jàpp 306. turu yàlla boobu nag ci la ñuy liggéey ku bëgg am alal. naka la koy jëfandikoo dafa am na xawaatim boo xam ne mi ngi jàpp 1141. kooku moo jàpp xaalisi Sénégal yépp yaa ngi dégg. boo calculer 1000 francs boo jëlee 10 000. 5000. 1000 francs ba pièces yeeg yëpp nga calcul ko la boole ko. boo ko jëlee xawaatimam ngay dagg bu dee ko ne Sénégal. xawaatim bi laa lay wax da ngay dégg lu baax li may wax. waa lay dégg xaalis yi nekk Sénégal ngay jël calculer ko ba mu nekk benn. njëkkee ko ci 10 000 ba 15. ba fi mu yem. nga jël ko yëpp non doo ci boole sax 15. dërëm ngay yem. dërëm 5 francs 5 francs boo ko boolee am na lim bu mu lay jox boobu ngay dagg xaatimam. boo paree nag nga boole kook li ma la waxoon ci almaalu yooyu. am na noo koy liggéey nga jox ko nit mu sangoo ko na xool rek na sangu 2 semaines rek xool dootul ñaan kenn ndimbal incha allah rabbi. sëñ bi xam nga lu may ragal. buñ jógee fii sa moromu sëriñ ñi daw si ñëw njàng si ceeb. li ma xam nga li may wax day man day du ma caaxaan xaw ma caaxaan xaw ma fo. feeñul sa kanam sax. waaw ñoo nekk ñu ci loolu ndax. fi ñu juddoo jomb nañ loolu. te it kuy wax ci fii yaakaar naa di nga war a wax loo xam ne bu la nit déggee soxla ko bu ñëwee fekk ko fi. man jomb na maa wax loo xam ne bu nit ñëwee du ko fi fekk. dëgg la waaw loolu moo tax li may wax dama koy teg ci xam-xam. kon képp ku bëgg a ubbeeku ci wàllu wërsëg boo ñëwee ñu jàppale la ci incha allah. balaa loolu nag danañ xool li la tëj lan la ba pare. dëgg la. waaw ndax am na ñoo xam ne boo leen xoolalee seen mbir sarax. miskit sax bu ñu ko joxee rek seen mbir ubbeeku du jar nga leen di jox ñaan. ñii xar ñii ginaar ñii béy ñii weccet ñii suukar ñii tàndaram ku nekk sa façon. waaye sëñ bi dañuy dikk ci seet. ci yan façon seet ngay def ak ba xam nit ki dafay ñëw rek obligatoirement yow da nga koy seetal yow. waaw seet xam nga mooy bunt bi ndax nit bu ñëwee ne dama feebar sàngam ci hôpital yi sax dañ lay defal consultation ba xam yow sa feebar lan la. ak lu ko sabab ñun tamit bala ñoo jox nit ñaan danañ ko seetal mbiram ba xam li ko tëj lan la. li muy yóotu nan lay def ba jaar ci ndax daa war a saraxe ndax daa war a rey benn gàtt pour saraxe ko wala ndax daa war a génne nangam ak nangam loolu seet moo koy génne seet bi ñuy def nag ñun mooy ramlu ñu ngi ko wàcce ci yonent bu ñuy wax Idrissa yonent yàlla Idrissa ay saraayaale yu gudd yoo xam ne xajul ci émission bi pour ma leeral ko. waaye ci ab yonent daal lañ ko indi. boobu nag ci la ñuy dox ñun incha allah. incha allah mi ngi noonu yaa ngi seet ci li nga xamante ni mooy raml nekk xam-xam boo xamante ni tabaarakallahu mën naa ni néew na ñi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo te maîtriser ko lool. ndax ñi nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo lu ci bëri dañ naan la côté bii miinuma ko côté bee miinuma ko waaye tamit yaa ngi koy gis nañ ni yaa ngi ci yëngatu bu baax te gis nañ tamit yaa ngi ci am résultat tabarakallah waaye dañuy dikk ci samp nit ci bërëb maanaam def ko DG wala def ko ministre wala def ko sax président de la république bu dee mën naa nekk. waaw xam nga yàlla moom terewul dara samp nag nit dina bëgg a samp sax te du bëgg a nekk président. nit dina bëgg a samp fi mën ngaa di nekk ci place di liggéey di fa fayeeku benn som boobu nga gis ne amal na la njëriñ te mënoo ko am feneen nga bëgg ku la fa samp ngir kenn du la fa jëlee samp nit nag mën nañ koo def ci turi malaayika yi waxuma nag li may wax nii xam-xam la ci turu malaayika yi laa wax ndax malaayika yi am na yoo xam ne fañ sëgg duñ siggi ba bis penc am yoo xam ne fañ sujjóot duñu siggi ba bis penc am yoo xam ne dañoo am liberté totale waaw tey jii bu fekkee ne liy bañ a dugal nit kaso ci bu ma ci dellusiwaatee adadu jibril boo xoolee jibril 245 la lay jox su mun bukk mun hum yun fa hum laa yarji'uun boo ko boolee ak adadu jibril boobu am na yu muy àndal ndax xam-xam sëñ Fallou dafa waxoon ne secret mi ngi mel ni ak butit kenn bëggul dox sa butit di lang dëgg la kon képp koo gis muy weer secret waatal na yorut lu wér loolu mooy dëgg